mbokk yi boo leen bëggee jël suñu vidéo da ngay abonné fii si site bu mag bi di Bichri Ngabou TV bu fàtte laal notification bi mooy tax vidéo bu mën ci dugal nga mën see jot comme da nga ko bëggee da ngeen di sem di partager vidéo yi kon nag mbokk yi site bu mag baa ngi nii Bichri Ngabou TV liggéeyal borom Touba rek moo ko tax a jóg ak lépp loo xamante ne xar baax yi mag ñi fi bàyyi woon ñu feeñal leen ko kon nag mbokk yi moo ngi noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم محمد ما توجه الأذى الباقي ذو الأراضين سبق واتباق فت بمدخ مصطفى محمد خير رداء مع فضل صمد محمد ممجد مؤمل مفضل مكمل مجمل محمد أفضل الخلق الله متيه هو متيح الله دعوى قلوب المتقين الباقي بخير أهل الأرض واتباه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi si ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid si ndigalu Serigne Modou May Lo xalifa Serigne Hamsatou Lo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Serigne Hamsatou Lo di waajal màggal gi nga xamante ne mooy màggal gi nga xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko joxoon Serigne Hamsatou ndigal ne ko dee ko màggal bi su set boo demee ba mënoo ko nga koy def chaque semaine boo ko mënul nga koy def par weer boo ko mënul nga koy def at ba at Serigne Mbacké Lo xasida Ngabou moom Serigne Cheikh Lo Baye Fall moo leen di yëgal ak a fàttali di leen woo si màggal gi nga xamante ne mooy màggalu maamam gi amul lu dul moom mënta am lu ko ëpp mënta am lu ko gën mënta am lu ko sut Serigne Mbacké Lo nee na moo ngi si woo ñëpp ku ne ñëpp nag bàyyiwut kenn nee na moo ngi si woo waa buntu kër yëpp buntu kër Cheikh Ibrahima Lo moo ngi leen si woo di si woo waa kër Serigne Massamba Mbacké moo ngi leen di woo si màggal gi di si woo njabooti soxna Issa yëpp di si woo waa kër Serigne Modou Lo Dagana nee na moo ngi si woo mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew waaye tamit di si woo mbokk yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal ku ne kon nag Serigne Mbacké Lo woote baa ngi noonu kon mbokk yi màggal gi moo ngi doon le 7 décembre incha allah lay doon fii si Ngabou kon mbokk yi bis baa ngi noonu nañ ko bàyyi xel xam naa danañ fi jox kàddu soxna Boussa Diagne mu nekk si soxna Serigne Mbacké Lo di jëwriñu kër gi dana leen fi jox kàddu Serigne Mbacké Lo moom mi nga xamante ne moo waral jataay bu taaru bii mu daal di yëkkati kàddu ak kàddu yi woote ñaanal ñu fekkee màggal gi ak jàmm bàkkeb Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme ni ko Baye Cheikh waxee rek màggal gi moom ñu ngi ci woo ñëpp képp koo xamante ne nii rek daan nga ko teewee na nga ñëw te nga teel koo xamante ne nii tamit daawoo ñëw ñu ngi ñaan di sàkku sa teewaay pour nga mën a ñëw incha allah le 7 décembre lay nekk 2024 incha allah ci ndigalu sëñ Mbacké Lo nag moom lañ ci am pour toog fii di woote mais buñ ko ci amutoon duñu woote mais ñu ngi woote ci kàddoom rawatina nag soxna Ndeye Lo ak ñi mu ko daan àndal ñu ngi leen di woo bu baax a baax di sàkku seen teewaay. auzu billahi mina saytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa dhurriyataha min as-saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokk jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel di am mbégte di dellusiwaat di leen fàttali bis bi ñu baaxoo amal at mu jot di ko ànd ak xarit yeeg dëkkandoo yi ak am di jàmm yi doon bis boo xam ne ndigal la muy ndigalul Serigne Touba jox gum ko joxoon sunu maam Serigne Hamsatou bis boobu nag doon bis boo xam ne bisu murit yëpp la ñu koy woote ngir bëgg rek mboolem luñ ci am ci yiw ñun murit yëpp ñu bokk ko ak mboolem jullit bis bi nag bisub xéewal la bisub tawféex la bis la boo xam ne it bisub ndigal la te ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi te boo ko yootaanee yàq kànnaar ba moo tax ndigal loolu nga xam ne Serigne Touba moo ko joxoon Serigne Hamsatou bis boobu moo delsi bis boobu nag ren doon 112e édition doon kon loo xam ne lu yàgg la di màggaluk Ngabou ñu ci woo mbokk yi xarit yi am di jàmm yi bàyyiwuma kenn mboolem ñi nga xam ne yàlla sunu borom dogal na ñu seq tiraanga ak ju mu mën a doon samay am di jàmm maa ngi leen di woo ci bis boobu te awma lu dul bis boobu muy bisub màggalu Ngabou doon 7 décembre bi ñu jëm loolu nag maa ngi ci woo di ci jiital ci woote boobu monsieur le maire nga xam ne ñun ñoo bokk bis bi muy maire Ngabou du Mame Mademba Diouf
naka noonu it di woo mbooleem conseil yi nga xam ne yëpp ñoom la koy àndal waaye it bàyyiwuma sama bokki daara yi ñoom ñëpp maa ngi leen koy yëgal di leen ko wax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax rawatina nag ci jàng alxuraan ak ñaan naka noonu it di ko yëgal mbooleem sama bokki jàngkatu xasaayid yi di leen ci woo ndaxte bis bi Serigne Khadim Gueye moo koy fanaane waaye nag ci bëccëg bi ñoo ngi ciy sàkku mbooleem jàngkatu xasaayid yëpp seenu teewaay te ñoo ngi koy sàkku ci ñoom ngir ñu ñëw ànd ak ñun bis bi ngir lan liggéeyal ci Serigne Touba waaye it duñu deñ di woo suñuy am di jàmm ñi nga xam ne bis bi saa yu mësaana ñëw dañ ciy def seenu ñaq di ko ànd ak ñun te lépp luñ ci amit di ñaan ñu bokk ko di ci woo ku mel ne Serigne Pape Diop Folerida naka noonu honorable député soxna ki nga xam ne kenn la ci ñun di soxna Ndeye Rama doon honorable député naka noonu rakkam soxna Awa Diop naka noonu nag di jiital nag ci soxna yi nga xam ne ñoom ñenn lañ ci ñun di ànd ak ñun bis bi at mu jot dagg seeni yitte muy soxna Ndeyloo Jaw di kenn ci ñun di kenn ci kër gi di doomi kër gi yàlla dogalit at mu jot mu ñëw ànd kook ñun soxna Ndeyloo Jaw moom nag ñoo ngi ko ciy woo na mu daan ci teewe rek mu teewee ko noonu ànd kook ñi mu ko baaxoon àndal muy sëya Sëriñ Saalihu Mbàkke ak mbooleem mbokk yeekam di jàmm yi ñëpp di woo mboolem tund wi bàyyiwuñu kenn di woo nag waa xidmatul xaddim ñi nga xam ne ñoo ànd di liggéeyal Serigne Touba fii ñu nekk ci tund wi muy ngaabu day sangu muy dagga muy laa muy ci xur wi dëkk bu rëy bàyyiwuñu kenn ñoo ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ku ñu tudd ak ku ñu tudd daal na nga xam ne bis bi ñoo ngi la ci woo te amuñu lu dul bis bi di ci sàkku seen teewaay ñëpp nag rawatina ku mel ne Serigne Makhtar Gueye ñoo ngi ko ciy woo ni mu ci daan teewee ci bis bi nga xam ne it wax dëgg yàlla am na solo lool kon nag ñoo ngi yëkkati sunu kàddu daal di wax na ku ñu tudd ak ku ñu tuddut ñoo ngi lay woo ci bis bi te bis bi yitteel nañu te ñor nañu lool ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp yàlla dogal na nag ñuy jëflante ci barab yu fasantikoo rawatina nag ñi nga xam ne nag mooy waa daara yi Serigne Touba Angaabu maa ngi ci woo ñëpp bàyyiwuma kenn wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf